Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waa Touba Koungheul News noo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel seen bi, képp koo xam ne yaa ngi saari vidéo yi, képp koo xam ne yaa ngi like, képp koo xam ne yaa ngi participer ci seen bi. Ñu ngi leen nuyu baax di la ñaan jàmm di sàkku ay ñaan. ñu ñëw rek fas yéene continuer suñu téere ba ñu tàmbali lool mi Laxdari. Taxawaay bi xaw a yàgg lool, xat-xati jamono rek wax loolu ko nag, waaye fas nañ yéene topp ko ba mu jeex tàkk bu neexee suñu borom tabaaraka wa taala. di ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu kàttan tawféex bañ man kaa jeexal ci ni mu gën a mate ak ni mu gën a rafetee. kon ñoo ngi tàmbalee tey wala yaxillu du dagan lawoo ñeel mu kalaf an yu àqara mu yeexe atabata tuub wala yaqulu bu mu wax xata yahdiyani mbatama jubale allahu yàlla. fa innahu naka loola de min xalaamati saqaayi mi ngi bokk ci màndargay texee di wal xislaani ak gàcce wa tamsil basirati ak far gis-gisu xol. bi li weesu mi ngi doon jàngal tuub mooy lan ak nu ñuy tuubee, yooyu moo weesoon. tey ji nag mu teg ci ne nit ki moom warta yéexee tuub. nit ku nekk soo defee loo xam ne jar na tuub gaawal tuub ko balaa muy weesu wala balaa nga ko fàtte, ndax nit ki kat bakkanam xamul moomut ko. kon soo defee loo xam ne moom jar naa tuub bul toog naan damay xaar ba suba, damay xaar ba ngoon, wala damay xaar ba am temps. fi nga ko defee rek te xam ko gaawal tuub ko jamono boobu noonu. nit it su nekkee ci loo xam ne baaxul ak mooy yàlla wala ak ndëngate day def ay pexe jëm ko bàyyi, waaye comme ni ko ñenn nit ñi di waxee, nit ki su nekkee ak ndëngate suñ ko ne yow moom li nga nekk nii mu ne man de yàlla moo namoon ma jub, saa su yàlla namee ma jub nee na loolu kenn du ko wax. ndax yow nit ki kat da nga defi pexe, soo xiifee defi pexe lekk, boo maree defi pexe naan, boo tilimee def ay pexe fexe set. kon nag na nga defee ay pexe ngir loolu noonu war nga kaa mën a defee ay pexe ngir li nga nekk nga jàjj ci jaar ci yoonu baax wi. lim jublu rek mooy yax ni annahu la yaxilu lil mumin an yu aqira tawba baxdal wuquhi fil masiyati wa yatanasa xanil jarimati. li muy leeral rek mooy nit ki moom wala jullit bi warta yéexee tuub gannaaw bi nga defee ak mooy yàlla waroo ko yéexee tuub wala ngay fàttelu. wa yusawifu biha ila samani aadin li anna zalika min xalaamati saqaayi wa tamsil basirati wa maqatil jabbaari naxusu billah min qadabihi wa maqatihi wa taradihi wa shururi anfusina. wala ngay def taswif mooy damay xaar ba suba wala damay xaar ba ngoon wala damay xaar beneen jamono ma tuub ko, ndax loolu wóoru. ndax mën ngaa xaar ba ngoon yàlla moom la si diggante bi fekk ngi baale bàkkaar baaxul. loolu daal képp ku koy def day wane ne kii daal natt texe. te it li muy waral mooy yàlla suñu borom muusa xol ba lu baax doo ko xamante doo ko gisati. day waral it yàlla merel la, te merom yàlla nag ñu ngi si musul suñu borom, yàlla musal si meram te dalay dàq. kon nag yàlla ñu si yàlla musal. kon nag képp koo xam ne am nga loo war a tuub gaawal nga tuubee ko balaa merum yàlla di wàcc ci kawam. fa inna la taxmal absar walakin taxmal xulub lati fi sudur. ni bët di gumboo noonu la xol di gumboo, ni bët di fattoo noonu la xol di fattoo. te boo nekkee ci nuur ci bàkkaar bañ di tuub, sa xol mën naa fattu wala sa xol mën naa dem ba gëmm ba du gisatu dara lu baax. xol bu gumba nag moom borom du bëgg dara lu baax. jëlee dañ ci addis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo. innal mu'minu isa asnaba sanban kaanat nuqtatan sawda fi xalbi. nee na ab julli su defee ab bàkkaar dañ ko defee benn tomb bu ñuul ci ab xolam. fa in taaba wa nasa wastaxfara suqila minha. su jullit bi tuubee dellu ci yàlla
ñu far tomb boobu noonu. wa in zaadat xatta taxlaqa biha qalbuhu waaye nag bu fekkee moom day continuer def bàkkaar di continuer def bàkkaar day dem ba mujj xol bi day mujj ñu kukk. fa zalika arraan la zakarallahu fi kitaabi yi loolu moom la ñuy woowee arraan muy tër boo xam ne day tilimal xol te yàlla wax ko ci alquraanu karim kallaa barraan alaa quluubi maa kaanu yaksibuun. kon def bàkkaar di continuer baaxul, dana tax yàlla mere la, dana tax sab xol gumbo, dana tax sab xol tilim ba doo mën a gis lu baax. kon ñu say bàyyi xel bu baax a baax a baax saa suñ defee bàkkaar rek ñu gaaw tuub ko bañ kaa yéexee. jamono bii nag bàkkaar bari na lool, kon nag yow jullit bi saa boo xamee def nga bàkkaar ak boo ko xamut dil tuub rek di tuub kon ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di leen ñaanal jàmm di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.